أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم كاللاعين ذي العدوان بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokku jullit yi mbokku internet yi yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre ci chaîne bii di Al Haïbou TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi leen di ziar bu baax ci weeru tedd weeru sell wi di ñaan yàlla lépp luñ ko jaamu yal nañu ko yàlla nangul yal na yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ak suñuy rëcc-rëcc ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke weer wi ñu ngi leen di ñaan rek yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre te aimé page bi bu ñu noppee ci vidéo bi ngeen aimé partagé yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre te abonné gu leen ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné bu ngeen paree ngeen bës cloche notification bi nga xam ne bépp vidéo bu ñu defati incha allah di ngeen ci jot yal na yàlla defal ñu jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu fas yéene àggale waxtaan yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko muy tegginu taalibe ci sëriñam ci mbindug Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu ñu ngi yemoon ci laa yanbaghi xadratahu almanaamu illa ida qad azna al imaamu ñu ngi yemoon ci taalibe bi ñu ni Cheikh El Hadji Malick nee na jaaduwul ci taalibe bi muy nelaw bërëb bi nga xam ne sëriñ bi fa la toog jotaayu sëriñ bi jaaduwul ci taalibe bi muy nelaw ci bërëb boobee loolu bokkul ci teggin lu dul ne sëriñ bi moo digal taalibe bi ne ko nelawal waaw maa ngi yemoon ci laa yanbaghi jaaduwul ci taalibe bi almanaamu muy nelaw xadratahu jotaayu sëriñ bi illa ida azina al imaamu lu dul ne digal na ko al imaamu njiit li ci loolee maanaam ci mu nelaw foofu lañ yemoon kon tey sunu dars bi dañ koy àggale insha allah subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na ba léegi mu ñu jàngal teggunu taalibe ci sëriñam muy wax ni ba léegi mu ni laa yata an yawman ala sajadati waaye lu jiitu loolu dafa ni wala yukathir indahu lkalaama walaw yakunu baasitan kalaama laa yata'anna yawman ala sajadati yajtanibu subhata min mahabati laa yalbasu sawba allazi qad labisa illa ida sheyqu bidaka altamasa wala Cheikh El Hadji Malick nee na xam nga léeg-léeg bokk na ci li nga xam ne day gàllankoor taalibe li nga xam ne bokkul ci teggin sëriñ bi fu mu toogee di waxtaan ngay nekk di bari wax walla ngay coow ci suuf ba léegi sax da ngay dégg ñu naan noppi leen sëriñ baa ngi wax noppi leen waaw kon ñu xam ni jotaayu sëriñ bi buy waxtaan kenn amul droit wax xanaa dañ ko war a dégg waaw kon ñu bàyyi ci xel bu baax moo tax mu ni
wala yukathiru bu mu bëril moom taalibe bi alkalaama coow indahu maanaam fi sëriñ bi nekk wala fi sëriñ bi di waxtaane walaw yakunu te mu nekk moom sëriñ bi baasitan kalaama di tàmbale waxtaan waaw fi nga xam ne sëriñ bi mi ngi fay tàmbale waxtaan kenn waratul wax ku dul moom ñëpp a war a déglu kon jaaduwul sëriñ bi di waxtaan ngay wax ci suuf loolu bokkul ci teggin waaw ndax yàlla dafa wax ci alxuraan ni laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi nee na bu leen yëkkati seen kàddu teg ko ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi maana sayyidina Muhammad buy wax kenn warul wax te nag al ulamaau warasatul anbiya bi maanaam borom xam-xam yi ñoom ñoo fi wuutu yonent yi waaye borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ñoo fi wuutu sëriñ ñoo fi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoom bu ñuy wax kenn amul droit di wax ci seen kaw waaw ñoom bu ñuy commencé àddu rek seen kàddu lañu war a déglu waaye waruñu déglu keneen ku dul ñoom ndax ñoom seen kàddu njëriñ la ci taalibe yi dégg nga kon loolu jaaduwul sëriñ bi buy waxtaan kenn warul wax ku dul moom mu tegaat ci ni laa yata'anna yawman ala sajadati yajtanibu subhata min mahabati dégg nga moo tax mu ni laa yata'anna xaaj maa ngi ne laa yata'anna bu mu jéggi moom taalibi bi yow man donte benn bés la ala sajadati ci sajaadaam sëriñ bi lal sajaadaam nekk fi ngay ñëw di jéggi sajaada bi bokkul ci teggin waaw jaaduwul fi sëriñ bi di jullikaayu sëriñ bi nga koy jéggi waaw nee na laa yata'anna jaaduwul nee na laa yata'anna bu mu jéggi yow man doonte benn bés la ala sajadati ci sajaadaam nee na ba pare mu ni yajtanibu nay moytandiku bu baax ak subhata maanaam kurusu sëriñ bi min mahabati ngir ragal waaw na moytandiku kurusu sëriñ bi bu mu jéggi sijaada sëriñ bi bokkul ci teggin waaye bu sëriñ bi tegee kurusam mu naan xaaral ma barkeelu bokkul ci teggin kon bu sëriñ bi tegee kurusam jaaduwul ci taalibe bi mu ni xaaral ma jël kurus bi barkeeloo ko xaaral ma wérdi ci loolu kenn waru ko def mbokk yi dégg nga moo tax mu ni yettani bu na moytandiku bu baax moom taalibe bi ak subhata kurusu sëriñ bi min mahabati ngir ragal waaw bu la ci dara fekkee nag yaa ko teg sa bopp mu tegaat ci ni laa yalbasu sawba allazi xad labisa illa ida sheyqu bi daaka aljamasa mu ni laa yalbasu bu mu sol moom taalibe bi as-sawba allazi yére bi nga xam ne xat labisa sëriñ bi sol na ko ba bari dégg nga mu ne illa ida sheyqu lu dul ne sëriñam lu dul ne sëriñ bi iltamasa moo ko digal bisaaka ci loolee maanaa tey sëriñ bi wekk sëriñam waaw sëriñ bi wekk yéreem summi yéreem wekk ko ba mu summee yére bi wekk ko yow taalibe bi nga ni xaaral ma jël yére sëriñ bi sol ko barkeeloo ko loolu kenn du ko def bokkul ci teggin xanaa lu dul ne sëriñ bi moo la jox ndigal ne la jëlal sama yére bii nga sol ko wala am sama mbubb solal kon su boobaa benn gaañ du la ci fekk dégg nga moo tax mu ni laa yalbasu sawba allazi xad labisa jaaduwul ci taalibe bi muy sol yére bi nga xam ne
sëriñ bi sonn ko pare mu ne illa ida cheikhu loolu ne sëriñ bi iltamasa moo ko digal bisaaka ci loolee ci sol yére bi waaw kon lépp looy def rek sa diggante ak sa sëriñ na nga ko def bi iznihi bi maanaa ci ndigalam lépp looy def ci sa sëriñ na nga ko def ci ndigalam bul sol dàllam te joxu la ndigal bul jéggi si jaadaam te joxu la ndigal bul jëfandikoo kurusam te joxu la ndigal lépp loo ci def rek ndigal ba mu ne la defal nga doon di def waaye bul sopp naan damay barkeelu boo ko defee gaañ muñ na la ci fekk te bu la ci gaañ fekkee yaa ko teg sa bopp kon nañ ci bàyyi xel bu baax kon ñu yemale ko fii yal na yàlla defal ñu dégg ak topp ngeen toppaat ñu rek ci teggilu taalibe ci sëriñam ci Mawlana Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu téeram bi di Faakihatu Tulaab wa axiru daawaana alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu